li muy jàng ak ni mu toogee ay jàngat la ci kañ la vidéo bi est-ce que Maroc la est-ce que du fii ci suñu palais bi est-ce que du fii ci Sénégal gii waaye daal vidéo intimité la kan moo filmé vidéo bi ab laaj la bu ñu dellusiwaatee ñu déglu Macky Sall ak njàngam te dellusiwaat. From the beginning. Okay. Inna Ali Nus. Wow, innal insana lirabbihi innal insana lirabbihi lakawdun. Okay. Innal insana lirabbihi lakanun. Insana lirabbihi lakanun. Wa innahu ala dhalika la shahidun. mi ngi noonu dëpp na baat ba jëlee ko ci Saïd dugal ko ci Sahid muy baatub seede boobu la ko Macky Sall daal di dëppee macha allah kii mooy Macky Sall jiite ñu fukki at ak ñaar ma nga ca Maroc yàlla na ko yàlla defal jàmm. Assane vidéo bi nag ñu bari nee nañ luy jubluwaay gi. waaye ay question day judd kan moo ko filmé te fii moom intimité la ñuy nuru. xam naa wóoluwuma ci suñu yaay Marième Faye Sall. waaye ñaareel ba vidéo bi fan la woon. ak lu tax ak yow jàngat bi nga ci def. waaw am na solo sang bu vidéo bi de man li ma jàpp mooy bu bees la. bu bees la li ma jàppit mooy Maroc la. d'accord. li ma jàppit mooy am na lu bari loo xamante ni mi ngi koy dindi. voilà waaw. ndax boo xoolee ci ay jamono Sénégal am na nu ñu doon xoole président Macky Sall boo dee xool président Bassirou Diomaye Faye bi muy wax dañuy donte yëg naa am na yu muy def ci suuf ne nii Sénégal tekkaaralu président Macky Sall ñëpp a ngi naan am na yu muy def ci suuf ci la ne. léegi nag bu génnaatee nii fi mu nekk nii li muy def ci suuf du lenn lu dul ijji maanaam di jéem a jàng alxuraan loolu lay def ci suuf. kon daal na xelu réew mi daal. na xelu réew mi daal lii lay def ci suuf lijjanteetu leen alxuraan lay jéem a jàng bëgg see xam lu mu jariñoo ëllëg. loolu nag lii mu def nii nag ayut. te waaw lu baax la loo xam ne lislaam da koo nangu. maam xamoo bëgg a xam ak di ijji ak di jàng loolu lu baax la. man daal jàpp naa ni bu ko neexoon lii du am. man nag damaa jàpp ni communication la ndax tey ji Sénégal gépp ñu ngi wër naan Macky Sall ngay jéem a jàng ndeketi kii mokkul Macky Sall ngay jéem a jàng te loolu lu baax la xam nga nit a ngay jéem a jàng alxuraan moo gënoon ñu ni nit a ngay jéem a yàq réew mi wala nit a ngay détourner réew mi wala nit a ngay nangam réew mi mais gisoo fi ni nii kenn wax ni Macky Sall dafa def lii réew mi mais njàng mi njàng man na ko ak mënu ko mokkal na ak mokkul si loolu la Sénégal yi nekk te loolu baax na si président Macky Sall ndax amul si ay du woon ci nité mooy mu maanaam mu kii mu nafar ba mokkal aaya bi ñu doog koo filmer. mais non lii nafar la dara nafar bi. non moom fi mu day ijji. waaw nafar mooy nga jàng ba pare. waaw xam naa. di jàngaat mooy nafar bañ a fàtte. mais lii lépp moom si la nekk nii noonu la nekkoon nii. waaw day jàng nii de. waaw mais daal vidéo bi dañu daa waroon xaar ba mokkal. non vidéo bi amul xaar ndax xam naa ne ka koy def moom moo ko def mën naa am sax mu woon ko xam nga président Macky Sall bu jàngoon alxuraan ju leer yoonu kenn nekku si. bu jàngoon alxuraan ji reer bi na saa dimbali ñun ñoo la gën a mokkal mais nii mu ko defee nii la baaxee communication bi dana jàll fu mu bëgg a jàll fu mu bëgg mu jàll fa na fa jàll. ki ko filmé tooñu ko. non tooñu ko man jàpp naa ne moom ànd na ci mu génn. ndax xam na ne Sénégal yi lañ bëgg. gisoo ni mu xoolee moo dina la woon vidéo gisoo reflet bi mu def. ki koy filmé bi mu duggee di nekkul jàkk. après continué waat. waaw mën naa am sax da koo xool ni ko filmal na koo xool ni ko filmal xam na ne ñun lii lañ bëgg ñun Sénégal xam na ko de xam na ni ñun lii lañ. regard bi xoolal regard gis nga. waaw gis nga. filmal na ko filmal. non xam na ni lii lañ affaire bi bett na ko de. man daal jàpp naa ne man xamal président Bassirou Diomaye si lii laa nekk la. bul jàpp ne mukk si leneen laa nekk. am na nag seen politique yooyu sama yoon nekkutu si. am na borom xam-xam bu ni ma nag aaya bi dafa mel ni Macky lay waxal. léegi nag bu alaaj jàngatee ba pare dina am borom xam-xam bu ma woo mu tafsiral ma aaya bi lu muy wax. waaw baax na. wala nga tafsiral ma ko.
sànda pa rek mën naa ko tafsir. lo grave baaw dem ci alaaji ba ñëw. Njóogu. waaw. maanaam lii de ñaari am na ñu ko doon def da nga naan jaru ko. ndax ab jullit la bu toog di nab nabi ci alxuraan. ku ne sañ nga ko. comme ni ñu gisoon Ousmane Sonko ubbi kaame bi di tari booy partagé ko. loo jàpp ni moo nekk jubluwaay vidéo bi ndax communication la wala lu fuité la. dama seetaan benn waay ci TikTok bi mu ne xoolal Macky Sall lii mu dugg nii yëpp leen doon ko sabab parce que Ousmane Sonko nga Chine mu bañ ñu wax ci mu topp naan day fer ijji di jàng ay ijji di tari ki bañ ko wax ci lële bëgg nit ñi nekk ci caaxaanam loolu mën naa ne nee na dafa bëgg a orienté gars yi ci nafaram kii parce que Sonko ngay toj seen contrat yeeg yooyu bëggut loolu nit ñi gis wax yooyu di ci waxtaan léegi mu ne naa yàq yëf yi kon dugg ci coow li yàq gi président Diomaye doon wax Assane ba léegi kon yëg naa li muy def boo toppee kon lii mooy tamit li muy def ci suuf ngir jaxase loolu xam moo tax Sénégal moom Sénégal léegi nit ñi macha allah nit ñi dañoo yeewoo ba macha allah ma tax bu ma toogee gis nit ñi toog ci plateau yi defe ne bon li ñu nekk ci plateau yi moo tax mën nañoo manipuler ñi leen di déglu da nga leen di yërëm da ngay xam ni ñoom comprendre wuñ parce que bu ñu comprendre woon duñu ko jéem waaye dinañ wax rek li nga xamante ni bi moom lañ gis jàpp naa ni Macky Sall moo publié wu vidéo bi ànd na ci bëgg nañu publier ko ak lim ci tële lépp ki ko filmé xam na ki ko filmé teyit bi mu paree wan na ko léegi nag kii na ko mais li doy waar mooy Macky Sall tey bu fekkoon ne lii muy wax ni bu fekkoon ne dafa def ay faute ci làkkum tubaab du bëgg mu génn comprendre waaw dégg naa la c'est que foofu la problème bi ne su fekkoon ne dafa def ay faute ci làkkum tubaab du bëgg vidéo bi ñu partagé ko waaye fii moom amu ci problème que ni ñu partagé lii nga xamante ni bii dafa am lu muy wane waaw ne kii wut jàpp nga neex na ko waaw jàpp naa ni naqariwu ko parce que li ci nit ñi di wax ni yëpp neex na ko waaw naqariwu ko de parce que boo seetee ci biir kii bi sax da ngay gis ni day comédie parce que bi waa ji taree ba yëkkati gis nga ko mu ne day topp daal baat loolu daf ñuy ñaawal quoi waa ji neexal baat mu ni moom it day neexal yow mënoo waa ji tari nga ne da ngay neexal loolu yëpp day tajwid loolu lay tajwid day comédie tajwid lay day comédie loolu moo ko def exprès li mu def noonu est-ce que comprendre nga li mu def noonu te et puis waa ji sax peut-être da nga naan est-ce que sax yëgoowuñu ko parce que lu tax may wax loolu parce que bu fekkee ne waa ji nan lay jàngalee nit koo xamante ni kii mënta feru kii xamul kii nga jekki-jekki yow di ko tari neexal baat ba noppi mu ñëw fa yow nga am courage continuer encore ne da ngay jàngal waa ji ci caaxaan ngeen nekkoon jàngatuñ non pourtant ki koy jàngal moom alxuraan ji wow koŋ la doon ko kay alxuraan ji wow koŋ déggoo li ma la wax moo tax ma ne la bi mu defee taj wi dom bi ba mag yi ñëw bërëxalam yooyu mu def noonu dugal kii xam nga loolu boobu la waroon a arrêté boobu la waa ji waroon a arrêté ne ko ba suba yow kon jàpp nga ni vidéo bi Macky Sall la ko tey magee ko créé de toute pièce waaw c'est pour ñu orienter kii man moo tax li waajooju wax ne c'est pour nit ñi di ci wax bañ a wax ci Chine bi ci réseaux sociaux yi comprendre nga parce que boo seetee nag booy dañoo def communication bu extraordinaire ci réseaux sociaux yi ci Ousmane Sonko Chine bi mais mënoon naa génne ci neneen audio vidéo Macky bi ñëwee rek gis nga gars yi nekk nañ ci caaxaan yooyu mais mënoon naa génne ci neneen non xam nga Macky am na nu mu doon génne mais lii non ni lii xam nga lii dañ naan xam nga fi mu toll li mu ci jublu mooy Macky ngay jàng kii maanaam xam nga bu jublu woon ci leen day kii mais Macky li mu bëgg rek li waajo mooy orienté débat bi ci
Macky Sall kii bi gis nga gars yi di ko partagé. d'accord xam nga yii Assane ma ko doon njëkk a partagé mais njëkk naa ko gis avant Assane di ma ko partagé. bi ma ko Assane di partagé. ma ne ko tey de am na koo xam ne gis nga moo lay wan ne la gars yi. après dañu focus ci kii mujj gi lan lañ def au lieu que ñu dem kii mais dañoo dem jëli ji Sonko bi muy tari alxuraan. jël kii mais maanaam lépp rek Macky lay wax après. maanaam bàyyi nañ ci débat yi nga xam ne moom lañ nekkoon. ci premier ministre Chine fi mu toll nii accords yi nga xam ne ñu ngi ko fay signé pour Sénégal